buñu andi fi tay Sada Ndiaye néna day jaay suñu suuf tay da koy valider andi ay conseil ñu woté ko ñun nak dañoo bañ duko woté tay duko woté suba ñun nak duñ ko nangu tay duñ ko nangu suba duñ ci gobe nak ñu gar ko Sada Ndiaye amuñu benn ñëñ ci commune commune marché bi defuru ko mi ngi xassaw xunu santé defuru ko éducation man parent d'élève la kéro dañ ma wo na ñëw jël ci sama kay sama dotage école maternelle bima ñëwé dama andi salaire ma ñëw ma fekk motul sax fukk kay ci sama kala la ko def ambu ko yobbu ko sama kër encore kay Mauritanie lool da encore kay Mauritanie la te bu ñëwé buy wax day naan waxana né 7 millions lo xamne motul sax fukk ñaari jooni école classe bu nek école bu nek lu ngi ko jox motul sax ñent jooni maternel mom dama ka quelque yeb defna xoma kar xoma juroom ñet témer la do té ma luma gëna jaaxal sax nit ki ka yow yow budé wol nga sa bop damal becc bul dem goudi waye goudi la dem and ak ay kar ñege ndayam ñu nek fi costeuram yo xamuñu dara amna ben costeur bo xamne juroom ñent fukk at ak juroom ñent la am xoxu moy dem di dag di yak dekk bi yep goudi lañu dem dag yep ñew tok yo koy budé mom kay budé mako lu wax la mom limu wax mom su mom la dëgg la nako def beccëk and ak nit ñi dëkk ni and ak ay conseil waye kenn yegul mom dal mom moy maire moy bummi lu ko neex lay def du xante kenn té nak dañu ñëw di bañ surtout ma ñun digeen ñi dañu ñëw di bañ té lu jott jott na té tay mom dé lañu ñëw du ko valider du ko woté tay du ko wottu suba ko guñu mo ci bëgg nañ lu lepp lor sa da ngay amul ben métier ndax ko dëkk bi tay lampe mbedd bu guddé yow bo ñëwé zol do ñëma duggu Ngidjilone lampe mbedd ben talu bu gudd bu timis jafé kën kamal jëne sa dom ci bitik ndax tam koy agressé.